ñaareelu cas bi mooy imam bi nga xam ne moo dëkk Rëbës muy imam Arouna Ka moom fekkuñu ko ci jàkka wala juma ak mbooloo mais këram lañ ko fekk ak njabootam jàpp leen yóbbu Cheikh Oumar Diagne bi nga xam ni témoin la ci affaire bi dañ koy déglu ñëwaat. bu mag la yor ne mooy kër yu mag yooyu këru grande famille yooyu nekk biir fii nga xam ne ci biir kër gi y a presque 3 familles yu fa dëkk n'est-ce pas dañoo am benn genre njàq ci biir kër gi n'est-ce pas kër gi genre daara la wax dëgg genre daara la bi nga xam ne wax dëgg yàlla kër yi daal këru diine la këru mag ñi la ñaan këru mag ñi ndax mag ñi daal ñu am benn jàq ju ndaw seen biir kër def fa daara ñëpp dund daal macha allah il a été signalé nag parce que ba ñu demee seeti le commandant bu nekk police Rebeuss commandant ne woo na ni ko woo ne ko fi am na fi ñu fiy julli da nga war a ñëw arrêté leen n'est-ce pas da nga war a ñëw arrêté leen xam nga lii c'est extraordinaire donc mu ne ko léegi da ngay bàyyi beneen jour suñu julli heure bu ñuy julli nga woo ma heure boobu dinaa ñëw n'est-ce pas donc noonu kon ils ont été signalés tey le matin tey kon ils sont partis n'est-ce pas ils sont partis fekk gars yi di julli ils étaient presque une quinzaine ni jàppandoo ñoom ñëpp yóbbu leen police Rebeuss donc li ma ci metti nag ñaari affaire la mooy primo on est parti les cueillir ay mag lañu ay paa yu am lu pour 70 ans ñi ay 80 ans mag yooyu ñoo tase woon toog di julli n'est-ce pas ñu jàpp leen dugal leen ci biir grille yi ci suuf karo bi ñu toog comme ay brigands comme ay assassins n'est-ce pas comme des criminels li c'est pas respectueux envers l'âge c'est pas respectueux envers le titre maanaam imam lii dafa rafetul waa ji ay màgget ay paa la nekk di rambouiller allez dégager jóge leen fii nanga xamal yu yuuxu ak benn insolence ak benn incorrection bi nga xam ne j'ai pas pu me retenir n'est-ce pas nekk yow da nga réew yow ku réew nga n'est-ce pas kii dafa xamadi nit ku xamadi la te nit ku incorrect la un brigadier bu taxaw foofu moom tamit il a voulu tamit faire l'intéressant dama yow la nga koy waxal kii man ko kii lay waxal kay ma daganeel ma ne ko dafa kii ku xamadi la dafa xamadi te wax dëgg yàlla il est incorrect n'est-ce pas donc lii lu taxul ñu teg ko fi il n'est pas là pour ça kii dafa war a am yar ak teggin ci ñëpp ñu mu war a waxal ndax du yoon ngay jaay ñàkk teggin ki nga xam ne mooy sa employeur maanaam moo la embauché waaj na ma nag daf may war ne moom policier la dama acca topp ma mu ne ko bismillah yaa ko tere neex man kay suñu ma jàppee ndax taxaw imam dama ciy kontaan sax ndax man jàpp naa loolu jaxat la sax man dama jàpp ne sax du yoon sax ma nekk ci biti imam nekk ci biir toog. donc gis ngeen ni tey dañu nekk ci benn dictature boo xam ni bépp sénégalais bu am njaboot bu yaatu war leen jiite julli ci biir këram amatul droit def loolu maanaam tey képp ku toog sa kër ak say doom ak say soxna jarbaat def julli mbooloo mën nañ la fa fekk jàpp lu yóbbu c'est-à-dire fi mu toll nii Sénégal nit mënatu fi jaamu yàlla ci sa teyu bakkan. donc liñ ci mën a tënk mooy couvre-feu bi moyen de répression la pas seulement pour ñi nga xam ni dañuy violer état d'urgence bi mais ñi nga xam ni dañu toog seen kër di jaamu yàlla li dafay wane ni ñenn ci takk der yi nekkuñu fi pour askan wi mais pour benn autorité dictatoriale boo xam ni à chaque fois ñoom takk der yi bu ñu defee seen i njombe moo xam rey doomi aadama wala violenter ab citoyen moo leen di protéger parce que seetlu ngeen ni kaay fi jot a xew yépp mujjul fenn Mamadou Diop Bassirou Faye ba ci lu yàggul dara kaawu Fallou Sène dossier yépp dafa nul maanaam nguur gi ci boppam moo bëgg takk der yi di toroxal askan wi parce que bu ko neexoon tey dootul am bu neexoon état tey benn woy takk der du toroxal benn citoyen sénégalais mais li ñu seetlu mooy takk der yi di dóor askan wi di leen toroxal ak a tiital mooy tax ñoom ñu sentir seen bopp en sécurité bañ na ko ba alkaati yi nga xam ne ñoo gën a soxor la ñuy defaral li nga xam ne mooy promo preuve bi mooy kaawu commissaire Sankharé bi nga xam ni moo attaqué woon benn pharmacien ci bërëbu liggéeyu kaayam ñu bari yaakaaroon ni dañ koy sanctionné mais dañ ko nommé def ko ci boppu sûreté urbaine beneen exemple bi mooy couvre-feu bi mi ngi tàmbali kañ lundi 23 mars 5 jours avant maanaam juróomi fan laataa muy tàmbali la Macky Sall nommé ki nga xam ne mooy Arouna Sy def ko directeur de l'inspection des services de sécurité ca ministère de l'intérieur mais kan mooy Arouna Sy nañu déglu lii. tuuma ñu teg ci ndodd commissaire Arouna Sy mu ngi gën di tar journal bi di Le Quotidien dañu xamal ne procureur de la République auprès du tribunal hors classe bu Dakar fas naa yéene topp commissaire bi ci kanamu yoon Ousmane Diagne di laaj ñu ngi inculpé kii di Arouna Sy pour entrave à l'administration de la justice mooy dañu koy jiñ ne dafa baare liggéeyu justice bi
waaye li mu doon officier de police judiciaire tax commissaire bi mënut a comparaître fudul ca cour d'appel fàttali ba Mamadou Diop faatoo commissaire bi dafa ubbi woon l'enquête ca mujjantal ga enquête ba wax ne ab accident boo xam ne bokk na ci benn woto Mercedes moo faat étudiant bi ginnaaw enquête bu police centrale waa division d'investigation criminelle ñoo mujjee jël dossier bi dik nag ci enquête am jàpp ne faatuk Mamadou Diop mu ngi jóge ci dérapage camion police bi tuuraate ndox mu tàng te ñu ko tuddee Vampire. journal bi di Le Quotidien dañu xamal ne parquet bi dafa jàpp ne Harouna Sy dafa doon jëm a jalgati enquête bi ci tayeef looloo tax procureur bi xalaat ne dafa def entrave à l'administration de la justice waaye du Harouna Sy rek moom la yoon war a déglu bokk na ci ñaari auxiliaire de police kenn ku doon dawal camion bi ak ki yoroon ndox mu tàng mi. kii mooy Harouna Sy bi Abdoulaye Wade doon forcé troisième mandat en 2012 fekk moom Harouna Sy nekkoon commissariat central de police bu Dakar moo doon réprimer manifestants yi nga xamante ni ñoom dañu ne woon Abdoulaye Wade du forcé mandat bi conséquences yi yéen ñëpp xam ngeen ko lu ëpp fukki doomi aadama ñàkk seen bakkan ki ci gënoon ràññee di Mamadou Diop yàlla na suuf woyof ci kawam bi Abdoulaye Wade wàccee ñu bari doon sàkku ñu yóbbu ko moom Harouna Sy ci yoon moom ak patron bi nga xam ne mooy Ousmane Ngom bi nekkoon ministre de l'intérieur. Commission nationale des droits de l'homme ak Amnesty International porté woon combat boobu noonu. nga rek après événement 2012 amoon na plainte bu ko visé woon moom ci boppam Harouna Sy plainte boobu famille Mamadou Diop moo ko defoon mujj bi justice retenir ni que agent yi nga xam ne ñoom ñoo doon dawal dragon bi ñoom ñoo def affaire bi condamné leen te dégg na ba léegi kenn ci ñoom ñaar tëddul ci biir kaso waaye ñëpp xam nañu Harouna Sy moo doon jiitoon commissariat central bu Dakar jamono yi te toogul rek ci biir commissariat di joxe instruction mu ngi ci biir terrain bi daanaka mu ngi ci biir terrain bi yore téléphone am yore ay grenade di tirer def lu nekk kon mënuñu wax ne amuloo responsabilité ci événement yi parce que moom moo ko jiite woon ba pare di koy superviser sur le terrain loolu su weesu am na plainte yu bëri yoo xam ne dañ ko déposé woon pour acte de torture dañu ko déposé ñu ngi fi ba léegi plainte yaa ngi ci bureau procureur ba léegi plainte yooyu amul benn suite te je crois que tant que plainte yooyu justice vidéo ko tant que événement 2012 justice dafa ci liggéeyam waruñu ko dox benn poste bu opérationnel poste boo xam ne mun na ci jox ay ndigal mun na ci diriger ay opération ci biir police nationale bu Sénégal waa ci biir service de sécurité yu Sénégal. mais comme ni ngeen ko xamee Macky Sall daf ci dëgg tànkam lan moo tax nag bu dëgg ci tànkam parce que élément bu baax la pour ëllëg bu ko soxlaa. élément bu essentiel la parce que ni mu maîtriser woon tension bi entre 2011 et 2012 période boobu nga xam ni ndawu Sénégal yi dañu pare woon pour dee ngir Abdoulaye Wade bañ a présenté waat moom Harouna Sy ni mu maîtriser woon tension boobu noonu tey amul kenn ku ko gën a xamee situation bu ni mel donc élément bu baax la pour que ñoom ëllëg bu ñu bëggee yootu leneen wala bëgg a jàmmarloog askan wi au lieu que ñu ubbi enquête ci jàmmarloo yi fi amoon te moom Harouna Sy jiite woon way takk der yi dañ ko yóbbu ministère de l'intérieur def ko conseil de sécurité ñu bàyyi ba période bi nii ñu nommé ko directeur de l'inspection des services de sécurité ci ministère de l'intérieur ni mu jegee woon trop Ousmane Ngom jamonoy Abdoulaye Wade di réprimer askan wi noonu tey la jegee Aly Ngouille Ndiaye donc il faut que nit ñi comprendre lan la ñuy préparer xel nag du jariñ lu dul xalaat mais lenn rek lañ leen di xamal mooy bu ñu pousser askanu Sénégal au bout parce que li xew Thiaroye xew Rebeuss xëy na dal nañ ci famille yoo xamante nii am nañ dal yar nañ leen ci diine ak muñ mais amaana bu doon yeneen kër bakkan dina fa rot parce que ñàkk worma weesuwul dugg ci ay këru jàmbur di leen toroxal di dóoraate comme si que ay criminel nga jàkkaar lool jëf yu ni mel mooy indi fitna ci réew ab muus sax boo ko tëjee ci néeg di ko duma bu demee ba jàqi dalay songu xam nañ ni amuñu yërmande ci askan wi mais nañu leen bàyyi ak seen dignité nañu leen bàyyi ak seen intimité te wattu di leen fitnaal parce que comme ni ko nasaraan di waxee le réveil sera fatal bërki démboo njaay gis nañ fi ab homme d'affaires buy mariage invité mbooloo bu takku ci benn bërëb bu ko gars yi partagé wul woon ci réseaux sociaux yi du mujj fenn te moonte biñ commencé di leen teg loxo ñi ci bokkoon dañ leen téye ci yar ak teggin dóoruñu kenn donc respect bi nga xamante ni am nañ ko jëmale ci borom barke yi nañ ko jagleel itam ñeneen ci askan wi nga xamante ni nii duñu ay doxandéem ci réew mi donc jàngat bi tey loolu woon ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen dig daje beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf